alhamdulillah yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp yàlla def ñi di jaamam yam tànn jaamam yam gëdëm jaam yam toppul dara jaam yam yërmaandeem jiitu ci ñoom bugaram. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala maulana rasulillah wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر مكي لقول سيدي ومولاي أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه موملا képp ku xool mbind mi rek sa xel dana am bindam kum daj ndeysaan ndono rek lay do yàlla ñu yàlla fayal Baay Ñas maa ngi koy def hadiya ñeexal bépp taalibe Mawlana Seydi Abul Abbas Ahmad Tijaani leetar bii mu bindoon kum ko bindoon ak lu ko waraloon dana jëriñ bépp mbokku taalibe cheikh mu ne bismillahi arrahmani arrahim Seydi Ahmad Tijaani mooy wax wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam mu ne baada hamdallahi gannaaw sant yàlla jalla màgg na jalaaluhu màggam wa azza te not na kibriyauhu ak màggam ba tey wa taala kawe na izzuhu ak teddam wa taqaddasa te sell na majduhu teddam ba tey wa karamuhu ak terangam yasilu dana eggi alkitaabu leetar bii may bind ila yadi habibina jëm ca loxol sunu soppe ba soppe ba kan la sayidi abul qasim al inabi sayidi abul qasim al inabi ci sahaba cheikh Tidiane la bokk bu buggee taarixam demal ca bughyatul mustafid dégg nga ko dang ca xam dara sayidi ahmad Tidiane mu ne assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh min katibihi leetar bi mi ngi jugee ci aji bind ko ilayka jëm ci yow kan moo ko bind mu ne al abdul faqiru jaam bu ñàkk bi jaam bu xaajooxoo bi ilallahi jëm ci yàlla jaam bi nga xam ne amul dara te utul dara ku dul yàlla suñ borom subhanahu wa taala ko kan la ahmad ibnu muhammad at-Tijani ahmad doomi saydi muhammad at-Tijani mu ne ko baadu gannaaw bu ma sante yàlla julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam fa alladi ansaxaka bihi li ma lay laahee biir mooy lan kullu ma anta mashgufun bihi lépp loo xam ne sa xol baa ngi ko bëgg yow min talabil wilayati ci sàkku wilaya wal maqaamaati ak ut ay maqaama laysa laka minhu loolu ñeexadu la ca loola ngay ut illa taab lu dul coono maanaam jaamu yàlla gi nga xam ne da nga ciy gaaral dara naan wilaya nga bëgg wala cër bi maqaama bi nga bëgg ak yu mel noonu cheikh mu ne yow abal qasim al inabi doo ci jëlee lu dul coono maa la ko wax mu ne ko laa taxsil minhu ala tayilin du amee ci dégg ko yàkkamti wala ay programme ndax fa innal umura mbir yi kulluha lépp fi yadillahi moo ngi ci loxol yàlla suñ borom subhanahu wa taala azza wa jalla not na tamag wa mada te wéy na xukumuhu atteb yàlla wa qasamathu séddale na ko fiyaa ci moom qabla xalqil akwaan balaa yàlla di bind fi mbindee fi war a ne waxuma la ak mbindee fi boo fekk na li war a séddale mu séddale ko mu ne ko kon nag falaa yanaaluka doo ci jot min haa ci loolu illa ma qasamahu laka lu dul li la yàlla sédd rek nga ci mën a jot waaw lii la ci yàlla dégg nga ko qabla xalqil akwaan balaa lim la yàlla séddoon balaa muy bind mbindee fi balaa muy bind kawnu bi loolu rek nga ci mën a jot wa ma lam tamdi lépp loo xam ne wéyut bi ci moom alqismatu séddale ga
maanaam loo xam ne yàlla séddalewut ko woon jox la kooku moom na nga xam ne fala sabila déet yoon ilayi pour jëm ci moom amoo benn yoon bismillah benn yoon boo mën a aw pour egg ci wala tufiidu fii te doo ci mën a jëriñu it wala tufiidu te du jëriñ fii ci moom xiilatun benn pexe amul pexe moo mën a def nandite woo ko ba am cër boo xam ne yàlla dogalutoon ne da nga ci jot moo tax ki yàlla jox cër tam nandite woo ko ba iñaane ko ba yàlla jël cër boobu noonu kenn ku nekk éene ko li ko yàlla jox cheikhul islam waa ji waxoon na ko boo gisee dara jaaxalut ko mooy kenn ku nekk cër bi la yàlla jox nangul na la ko yow parce que moom xam na li ko yàlla jox mu ne ko wal amru mbir mi li ma lay digal dëgg huwa moom an taabudallah mooy nga jaamu yàlla li wajhihi ngir yàlla rek faqat kese jaamul yàlla ngir yàlla kese wa saadatu texe wal xayru ak hiw huwa moom an yu diima mooy nga sax antu daawima mooy nga sax ala salati alfatihi lima ughliqa ci di jàng salatu alfatihi lima ughliqa kon mbokki taalibe yi nañ ittewoo jàng salatu alfatihi lima ughliqa di ko jàng cheikh mu ne bi xuduri alqalbi ci teewa xol naawiyan biha nga da aji hiine ci jàng ga nga koy jàng taazim allahi màggal yàlla azza wa jalla ta màgg wa taazima rasulihi ak màggal yonantum bi sallallahu alayhi wa sallama wa chartu al mukammilu charte bi nga xam ne mooy matal nag jàng salaatul fatiha laa ñeel ko dégg nga moom dégg nga xudurul qalbi mooy teew ak xol bi na sax xol bi teew booy jàng salaatul fatiha wa an tataxayal ak ngay jeneer fi waqti tilawatiha ci jamono ji ngay jàng salaatul fatiha ni annaka naka yow bayna yaday yaa ngi ci kanam yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallama tusalli di julli alayhi ci moom nga jàpp ne ka annahu mi ngi mel ni moom xaadirun maaka mi ngi teew ak yow fa in daawamta ala hada boo saxee ci nii ma la ko waxee maa wirdin ànd ak ab dog min zikrillahi ci tudd yàlla aqbalatil xayratu ilayka mboole mi xiw yi danañ jublu ci yow te kenn du mën a tere pour nga egg ci yooyu kon nañ itoo jàng salaatul fatih Seydi Ahmad Tijaani moo bind leetar bi wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam lii de moom la bind suñ mbokk suñu sëriñ bii mooy Seydi dégg nga Abil Qasim al Aynabi kon nag képp ku ko dégg rek nga jàpp ne yow la Seydi Ahmad Tijaani doon waxal yàlla taas ñu ci barke waa jooju waxuma la solo si leetar bi waaye xool mbind mi rek waxuma la xool mbind mi waaye maanaa yi mu ëmb rek waxuma la maanaa yi waaye ki ko wax rek war naa tax ñi déglu ko te ku ko déglu dang ci jëriñ yal na yàlla dégg ko jëriñ ñu ci lépp lu ci leer rek li ma ko daan waxee rek xalifaam muy cheikhul islam may waxee ci laa may jiitu ci nopp yi dégg lu ci lëndëm ki ko doon jéem a jottali moo fasaawut wa sallallahu wa sallama ala sayidina muhammadin wa ala alihi haqqa qadri miqdaarihi al azim seen mbokk Ahmad Dame Niang la Sénégal bi wassalaamu aleykum wa rahmatullah